Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki tay ñu ngi fi ci stade municipal bu parcelle assenie wa cellule technique nationale ci concert bi ñu préparer ak Sayda Binta Mariama Thiam tay ñu yon doon def état de lieu. Programme bi nak mbokki fi lay amé ci stade municipal bu parcelle ñi fassiyene remplir stade bi fessel ko del ken du dess ni wa mbour defone fukam lu bëgg gis fi ci stade bi inshallah. Mbokk yi stade baangi ni wa technique ñew nañu xol nañu bërepp bi gis nañ ni mu mel di ci wo ñepp nak inshallah. Mbokk yi ñu tewlu mam cheikh ahmed tidiane touré bokku ci dairatul mustarshidin wal mustarshidat ci localité parcelle bokku ci responsable yi ñi amé programme bi fi ci parcelle ñu tewlu ay cadeau. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu wa dairatul mustarshidin wal mustarshidat di jital ci nuyo bi suñu kilifa cheikh mohammed al mustafa si ak suñu capitaine. Ah tay nak mu melni dafa am luñu xewle muy ben concert bo xamne ñu ko wara defé fi ci parcelle assenie le 16 dimanche inshallah. Le 9 mbour la won waye nak lancé nañ leen défi wa mbour ñun wa parcelle dal bëgg nañu jël raw gaddu inshallah rabbi. Ñi ngi wo wa Dakar ak ci Dakar 1 Dakar 2 yépp comme organisation bi organisation bu mag lañ koy def bëgg nañu fi ci stade bi nga xamne moy stade municipal bu parcelle assenie fi lañ koy défé mais bëgg nañu stade bi 18h 19h mu fess inshallah rabbi. Légui nak ñu ngi xaar mbokk yi nga xamanteni ni ay invité lañu ak parrain yi ak sympathisant ñepp ñu ngi leen di xaar le 16 inshallah fi ci parcelle assenie 18h ba jusqu'à 4h du matin inshallah ak avec Sayda Binta Thiam mom lañu invité mo nek mo ñuy teugul suñu concert bi nga xamanteni ñu ngi koy préparer fi ci parcelle assenie mam cheikh ahmed tidiane maktoum prod mu nga xamne ni mom tay kenn duko lacc fi ci dairatul mustashidin kenn duko lacc ci senegal mom lañu jakarlo ni tie micro ñu ngi lay nuyu di la sante di la ziar di la ñaanal yalla réussite total. Waaw mam cheikh wa technique ñom ñoo am initiative bi liñ ci jublu nak moy dañu bëgg renforcer wat seeni matériel ku ne xam na ne matériel technique am na yoo xam ne yàgg na laaj na ñu sensé wat yeneen yu bees ndax technologie dafa avancer chaque fois yaa ngi am nouvelle génération yuy génn léegi nag ñoom seen yéene mooy ñu renforcer matériel technique national bi yépp loolu nag dañu ko bëgg a def ci ndigalu Serigne Moustapha mom nak bu yegge bu yegone sax ne ñu koy def mu genné posam def ko ndax xaru ñu ci dara dañuy yobualé waye nak li ño am suñu yéné bop fas ko yéné def ngir jappalé ko suñu kilifa waye jappalé ko suñu bop ndax matériel technique bi kat mo buñu ko jëndé ñun ño ci sétan ñun ño koy jëriñu njabot gi yépp ño ci yam kon kilifa gi bu ko défé defu ko ngir bopam mais da ko def ngir njabot gi kon nak ñun njabot gi ñu taxaw defal ko ko lo xamantene ni su ko yegge mom def ko ñun ñu def ko wañuul dara kon nak ñu ngi fexé di ñaan yalla ñi nga xamantene ño jënd ticket yi parce que ñu leen di ñaan ñu télé ñew waxu nga jënd ticket tok sa kër mais dañuy ñaan yalla ñi nga xamé jënd nañ ticket ñep ñu télé ñew pour stade bi fess parce que tam lool tam bokku na ci li nga xamantene ni mo taxa jog événement mais jënd sa ticket tok sa kër tam wax deug yalla rafet lu wuñu ko dañuy ñaan yalla nak yalla may ñu ci ndam mais ñu ci réussite totale ci barke Serigne Mohamed Al Mustapha Sy. Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.